late versus lately, late and lately. Okay, now this lesson is about the difference that exists between late and lately. Voilà, leçon bi may jëm ci différence bi nga xam ne moo dox ci diggante late ak lately. Examples: don't be late. Don't be late mooy bul tardé quoi. Ok, the meeting starts at 3 p.m. ndaje mi 15 heures lay tàmbali xam nga. So fii nii late dafa nekk li ñuy wax adjective of time, maanaam adjective la boo xam ne dafay jëm ci wàllu temps. Ok, the second sentence. Okay, the second meaning of this of late. So I arrived late for the meeting. di nga ñaari late yi déjà wuti nan parce que boo nee I arrived late for the meeting lii nii ab adverbe la mais nekkut adjectif. So boo nee I am late ab adjectif lay doon waaye nag bu fekkee da nga am verbe pare doon andi late donc taxawaay nu adverbe moom lay am. So I arrived late for the meeting mooy dama arrivé en retard quoi ci ndaje mi. So late dafay nekk fii adverb of time and not an adjective, donc nekkut an adjective of time but adverb of time lay doon. Okay, the third sentence. I don't know what has happened lately. Lately mooy recently mooy bu yàggut daal mooy récemment en français, donc lately mooy ok recently mooy récemment bu yàggut. I don't know what has happened lately mooy xam mooy li xew bu yàggut. Ok, my sister has got married lately. My sister has got married lately mooy sama sœur bi marié na bu yàggut. So lately adverb of time la. Ok, voilà, donc kon lately fii moom adverb of time la parce que day mel ne day dugal en quand est-ce que donc l'action s'est déroulée, voilà quoi. So lately ab adverb of time lay doon.